kenn ku ci nekk ci turam ak santam. xam naa mel na ni xaw naa des tuuti waaye gannaaw jant bi day bëgg a so te xëy na warukaay yi yëpp xëy na doo xam ba xam yëpp danañ yeb doxu guddi bi moo tax ñu bëgg a tàmbali yëkkati kàddu yi ci ak tënk rek. kàddu gi nag Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii di sama rakk xam ne moom la éliment di waa Kuude moom laa leen booleel ba noppi it mu yor kàddu biir kër gi li ma war a jottali ci kàddu yi cant ak ngërëm mu jëm ci bokk yi jox naa ko ngir mu jotalal ma ko ndax ñi fi teew ñëpp ku ci ne gis naa la xam naa bi nga bàyyi ko loolu it lu rëy la ci ñun. ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax nag ci taxawaay bi xam nañ ne ndigalal sëriñ bi jaawalewu leen ko ak dara lu sëñ Mbay Jaxate waxoon ne farlul te bul yittewoo wërsëg ba génne ndigal nit wërsëgum du ko raw wërsëg ak ab digayeen kon loola mu wax yittewoo ndigal rek mooy li am solo te gis nañ ne saa bu ndigalal sëriñ bi jógee gis nañ taxawaay bi ngeen ci am ak pas-pas bi ñu leen di seereel seen ak murug saadi xatam ci digganteem ak Sëriñul Xaadim. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah. loolu moom ñu ngi leen koy seereel ndax Sëriñ Tuubaa moo bind ay bayit wax ne sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi ma abati shayqi abad summa imtisaalu amri ay suwarat wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawa wa ma huwa salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari waaw ñeenti melo yooyu nga xam ne sëñ bi seere na ko ci Murid Saada gis nañ ko ci seen taxawaay bu baax a baax. alhamdulilah as-sidqu fi mahabbati Cheikh Aba seen ak bëgg sëriñ Touba moom kenn nattabliwu ko su moom tisaalu amri yi ay suwarat fu ndigalal sëriñ bi jógee it gis nañ taxawaay bi ngeen ci am ak pas-pas bi ak yéene ji. wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw xam nañ ne sëñ bi du ne nii la mukk ngeen ne naa la waaw. wa ma salabul ixtiyaari li usni sanni bi lay inkaari seen lépp itam da ngeen koo bàyyi ci biir sëriñ kon loolu itam ñu ngi leen koy seereel bu baax kon taxawaay bii rafetlu nañ ko bu baax ndax ba suñ kàddu jógee ñu sàkku ndimbal ci tool yi gis nañ muy góor di jigéen di mag di ndaw kenn ku ci nekk taxawaay ba la ci war def nga ko ba mat sëkk waaw kon nag gis nañ ñëpp xam nañ ñëpp sëriñ Daanu Njaay mais mooy borom dëkkam Njaayeen di jëwriñ waajuram nekkoon jëwriñ ci kër sëñ Modou Astou muy sëñ Maam Mor Jaara Njaay defe naa kuy magam taalu bi ci biir kër gi rek xamoon nga ko moo doon jëwriñu kër gi moom it taxawaay booba la ay magam yore woon ba niñ fi jógee ba tey ji yàlla teg ko ci kanam moom it mu ànd ko bokki Njaay nii yëpp lépp di benn bopp nag waaye itam dañ ne ñaar bu ñu àndee moom faawu kenn jiitu jiital nañ ko te fa kastaluñ ko moom itam nangu naa jiitu ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne lu baax la ak ndigalal sëriñ bi kon loola it moo nekk ci mboolem njaboot gi fi teew ndax kër yi fi teew yëpp bu ci ne muy njaboot ak sëñ Koor Fay bokki la yéen yi ak ñëpp njaboot ak sëñ Daawuda Jóob gis nañ ñëpp xam nañ ñëpp ñi ngi séeral ñëpp ak cant ak ngërëm day xes na boo duggee ci lim ak wax da nga du mën a matal te fekk na li nga xame lii ngay xamelee waaye matale gi moo dut yomb waaw ba tax na nag kon waaye nag dañ ne du junj doy na borom xel alabi bu bil isharati yëfamu boo junjee borom xel rek dana xam moom fi nga bëgg a tàmbalee ak fi nga jëm kon nag sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax la sëñ Mbay Jaxate sa tey ju ñëw def ko ne sas bay ko mbay mu rafet mu seet la moo xam ne moo gën mu mbay mu nit ma sa bay waaw kon mel na ni seen tey jii moom yittewoo ngeen ko te mbay ngeen ko may mu rafet ndax dara génn ci sëriñ bi dara génn ci diinay lislaam dara génn ci ak taalibe bi kon nag jërë leen jëf sant naa leen bu baax sama xol sedd na bu baax a baax sëriñ Abdoul Ahad nag laa jox kàddu gi wax naa ko mu santal ma ñëpp muy ñu yor warukaay yeeg soxna yeeg ñëpp ndax gis nañ taxawaay biñ ci am ndax bi ma sàkkoo lii dama ne leen woon waxtaanu leen nu mu baaxee ngeen wax ma ko ma taxawee ko waaye ñoom dañ maa teggil lu ci doonoon ab coono ba ci saako yi ñuy def gerte gi sax ñoo ko jënd kon loolu day wane Pastef ak seen ak bëgg sëriñ bi ñu leen di sant bu baax nag te di leen gërëm te di ko tey ñaan ci darajee Cheikhul Khadim ak sëñ Mor Diarra ak Cheikh Modou Astou ak Cheikh Saliou Mbacké ak sëñ Mountakha mi fi ne ak njaboot xalifa Maam Borom Sam yàlla na suñu borom yéwénal leen seen amiin dañ bokk fi teewaat na gën teewoon nag teewaat fi at yu bëree bëri waaw sant nañ bu baax njaboot gi yoroon tool yi di ko liggéey ba mu yegg si fii xëy na ni jamono ji demee la ak nawet bi waaye liñ ci mën lépp def nañ ko ci te musuñoo gàntu ca la tàmbalee ba yegg si fii ba ci jëwriñ yi nga xam ne sax njaboot gi nga xam ne dañoo am ak kuréel boolem ku mas a jaar ca daara ji ñu amuk kuréel ba nga xam ne tey jii mën na wax ne ñoom ñëpp teew si nañ fi mel na ni
dañoo soppiw aw liggéey ndax dama ne taalibe moom du wàcc waaye day soppi aw liggéey dañoo soppiw liggéey waaye taxut seen xel itam jóg ci kër gi ba tax na bu ñu wootee ñoom ñëpp ay teew si seeni waajur itam teew ak seeni bokk kon nag loolu yi ñu ngi koy séeréel ñëpp tey sant ñëpp tey gërëm ñëpp di jox sëñ Abdou Lahad bi ci des mu yeggale ma ko ndax li ma ci doon wax dama ko doon ubbi rek ak yëkkati sama kàddu bañ xam ne sama xol sedd na waaye mënoon na maa bañ a jël sama kàddu waaye sëñ Abdou Lahad li ci war a jot dana ko jot li incha allah war jërë leen jëf